ay at yu bari la ñu xam seen ànd bi kanam yii benn du ci kanam bu bees kanam yii ma gis yii kenn ku ci nekk nag mën naa tudd sa tur nag ci ñuy toog ñëpp soxna Maguette sa digganteeg jàng du xas yi dafa yàgg mën naa lim ñu bari ah li may wax am nañu xàddee ah sëñ Fallou kon mbaa duma yàgg ci micro bi. nangu bi mu nangu liggéey bi mu koy liggéey te ànd koog mbooloo bi moo waral nga am pàcc Porokhane bi fa samp di liggéey soxna Jaara soxna Maguette lii yàlla na ko soxna Jaara nangu dama doon def rek présentation nuyu mbooloo mi ndax. wax daa mënut a ñàkk ci ndaje yu mel nii. waaye wax daa mënut a ñàkk ci ndaje yu mel nii. li ma ta wax ci xam-xam nag. ak njëriñul bis bi. ak njëriñul bis bi. Serigne Ibrahima Bousso bu baax mi toog wax na ko. képp ku fi teew rek. ndax képp ku fi teew rek. te bëgg a xam njëriñul bis bi. te bëgg a xam njëriñul bis bi. Serigne bi jox na ci nation bu am solo. Serigne Ibrahima Bousso wax na ko moom Serigne Abdou Aziz Bousso. joxe na ci nation bu am solo. jël bind bu tooy koy dem yóbbaale ko. kon nañu ko jël bind mu tooy kuy dem yóbbaale ko te jëriñoo. waaye soxna Maguette mii moom lay siyaare. waaye soxna Maguette mii moom lay siyaare. yàlla boole leen kóllëre bu yàgg. yàlla dafa sàmm dafa fonk ñuy sàmm kóllëre. yàlla dafa fonk ñuy sàmm kóllëre. léegi ngay wax naan damaa reconnaissant. boo waxee léegi may wax ne Serigne Djily borom leer dafa reconnaissant. adduna yàggul. li muy yàgg. te li muy yàgg. li muy yàggati. jëmmi doomu aadama moo ko gën a yàggati. jëmmi doomu aadama moo ko gën a yàggati. chaque jour. ndax bis bu set. nga gis milliardaire bu def juróom-ñaari percal suul. nga gis milliardaire bu nu gas ba mu xool laxasee ko juróom-ñaari percal suul ko. loolu nag soo ko xamee. lu yàlla indi ci yow ci cër. na nga ko jàppee ne cërub yàlla bu ñëw ci yow la. na nga ko jàppee ne cërub yàlla bu ñëw ci yow rek la. waaye bu mu tax nga yëkkati sa bopp ci jënd rek. nee na foofu rek lay seede mbir yi. waaye soxna Maguette Bousso bii nit ku baax la. te dëgg rek mooy sax. te dëgg rek nag mooy sax. bu doon daayira soxna Maguette bi daayira soxna Jaara bi nga ko yëkkatee. bu doon daayira soxna Jaara bii bi nga ko yëkkatee. yëkkati soxna Maguette moo la ci tax a jóg. yëkkati sa tur moom moo la ci tax a jóg. kon mën naa bañ a agsi fii kat. waaye soxna si moom. waaye soxna si moom. ab liggéeyam daay man la. ab liggéeyam daay man la. ndax lu yàlla nangu la ba noppi. loo ko yëkkatal rek. kon loo ko yëkkatal rek. bu ànd ak tuuti pas-pas. bu ànd ak tuuti pas-pas. dana ko guddal. sunu borom dina ko guddal ba mel ni mu ko bëgg. mu ngi lay siyaare bu baax Cheikh Djily borom leer. di la ñaanal suñu borom guddal sa fan nag. di la ñaanal suñu borom guddal soo fan nag. yaa mboolem soxna Jaara yi nga xam ne yéen a ànd liggéey bi. bu ñu tànnee bis bii nii dama jox carte. buñ tànnee bis bii yëkkati ab carte di ma ci cëral. mënoon naa wax Assane yaa say fay mënoon ngaa wax Assane rek na ko Djily ne ko mu ñëw kon dinaa ñëw. nee na yaa say fay mënoon ngaa wax Assane rek na ko Djily nga ñëw rek mu daal di ñëw. ndax Assane sa doom la. donte man lay àndal di liggéey. waaye ñun nga bokk jur. ak mairie daayira bi yëpp. nee na ma ngi siyaare Serigne Mouhamadou Bousso moom Serigne Abdou Aziz Bousso. nee na moom sunu xarit la. nit ku baax te tedd. ku yiw la te tedd Serigne Mouhamadou Bousso. te fees del la xam-xam nag. Serigne Mouhamadou. dafay trompé jëmmam day trompé ñu bëri. maanaam moom jëmmam ji day trompé ñu bëri ci oyof. dafa géeju lool ci xam-xam ba noppi wàcc ci boppam oyof. bu ngeen jaxasoo tuuti di nga xam ni am na xam-xam man xam naa ci dara xeeru dënn am na lu ma ci kii woon. waaye daraja moom. ki ko amul rek moo koy riñaan. borom daraja foo ko gis day suufil boppam. Serigne Ndane borom daraja la. su ma waxee borom daraja la. ku am daraja ca pays yàlla jël. yàlla ko yàlla màggal yëkkati ko guddal fanam barke Cheikh Amadou Bamba. ñun jànkatu xasida yi. ñu ngi siyaare suñu mbokk jànkatu xasida yëpp. Serigne Fallou Dioum mu baax mi mu yaru mi te oyof. nee na ma ko bëggoon a agressé àll barkeelu. waaye xam naa ne tey ñoom ñëpp bis bi daa xat Serigne Fallou 3 heures la joxe rendez-vous fa mu jëm. moo tax léegi. moo tax léegi. maanaam yow yaay jànkatu fa dit bi. maa ngaan man yow yaay jànkatu fa dit bi.
kon léegi sëñ Fallou ñu ngi jégalu. kon ñu ngi jégalu Cheikh Moussa Fadal. maanaam xam naa ne xat nga. xat na lool 3 heures la war a dem. waaw boo barkeeloo ba pare. waaw. sëñ Alla yow maa ngi lay jégalu yow nga toog. sëñ Alla yow it ñu ngi lay jégalu nga xaar sëñ Fallou barkeelu nga doog a barkeelu. bis bi damaa bëgg mu jëm ñu daal. ليس يبين وصل للعقل الأخ المبين حق المبين خدم بينهما ليس يبين وصل للعقل من الأخ المبين لا إله إلا خدم بينهما ليس يبين وصل للعقل الأخ المبين حق المبين خدم بينهما ليس يبين علمني لا إله إلا الله قبل الخلق كانني بكرم الوقت الغاب علمني كان أنا لقام الخلق خلق من كانني بكرم علمني قبل الخلق كانني بكرم الوقت الغاب كان خلق من كان لي نبي الحسين غالبون نيراني أو جالب الحرين في القصرى خلق من كان لي الباقي بخير سنة كان خلق من كان لي الباقي بخير سنة خلق من كان لي على من لقني وخاد لي بقاءه في البلد خلق من كان لي على كرامتي إلى الجنان مسنا معنا خلق من كان لي تلقي محببة فتحا نفوسا بسوى يا زاخوة الولا النفوس وبسوى يا محببة فتحا نفوسا بسوى يا زاخوة الولا إلى سوى
كلها في غرنا أنا بقول لهم يقولون تخرجوا كل ما كسرنا جار جنكو يقولون تخرجوا كل ما كسرنا جار جنكو يقولون تخرجوا واي كلها في غرنا لم تغني خدمات المدى وقد رفعت بالبقاء سودا Abdul
Masha Allah mu yaru lool dama wax léegi soxna Maguette Bousso ma ne ko waxuma la gox bi mu dëkk waxuma la ca mairie bee muy dem waaye commune bi laa wax jëw bu rafet la ci am dox lu baax wax lu baax ci rek loolu rek la nekk di xool lépp luy doxal commune bi mu di ci xëy di ci compte te boole ko ak yar politique nag ñaaree nit na ko def boole da di ko gis réseaux sociaux yi muy def yu ñàkk yar yu ñàkk teggin waaye moom bi nekku ci yàlla defal la jàmm sëriñ Mahamadan Bousso nee na ko baax la mën a toppatoo doomu aadama kon nag sëriñ Mahamadan sama wax ji lay dëggalaan kon monsieur le maire Abdou Seye yaa xam li nga bëgg ci commune bi Yeumbeul Nord. dama koy jël baax. waaw jël ko baax. man waa Mbour la. waaw Mbour nga. dama koy jël monsieur le maire Abdou Seye waaw jël ko baax. kon bu ko defee monsieur le maire Abdou Seye jërëjëf sunu xol sedd na ci yow yàlla defal la jàmm sëriñ Alla Kane bismillah.